mun nga ma aal Cheikh Habib foofu rek ma am lu ma laaj. waa bismillah. waaw dafa am benn lu may laaj Khadim Ndiaye dama koy taxaddi nag quoi. moom moo ne docteur Lo moo wax ne waa tasawuf seen sëriñ si buñ bëggee door seen taalibe yi dañuy jël seen geen yi maanaam li nga xamee ne awra bi nga xamee ne moom la leen yàlla saxalal ñu jël ko guddal ko ba mu gudd ñu laxas ko ci seen baat yi doo ko ca waaj léegi fan la ko waaj yi fan la ko docteur non loolu moom jàpp naa ne loolu de xanaa moom loolu de war de kat yaa wax loolu waaye man kay balaa dara xëy damay laaj ba xam bañ tàmbali ba dee ndax wax naa ko man de man maa Issa bi kan moo ñuy àtte ma ak moom ànd ak ne moo ko wax nag moom wax dëgg yàlla moo ko wax loolu mi ci tax di asxaas ànd ak ne loolu nag dëgg yàlla dëgg la mi ci tax di asxaas waaw mi ngi ci téere docteur bi docteur wax ko waaye ndax man maa ko wax ci live bi kay man maa Issa maa Issa loolu toppee nga maa Issa xaar kii ni nga ko waxee Cheikh Habib live bi mooy li fi Khadim wax ba live bi commencé ba léegi loolu rek lañ ko war a laaj wala non déedéet lépp rek. kay fan la déet xam nga man waa taxawal xam nga man def naa silsila waaw afwan non d'accord waaw d'accord xam naa dëgg vraiment ngir yàlla xam nga man def naa silsila ci taqdisul ashxaash abonné leen silsila ba xaajul sax waxuma la bari na loolu àgg na ay yaakaar naa ay 40 épisode xaw ma ay 50 épisode 50 xalqa mais accès gu ma woon fii fekkoon na koo dégg dama accès silsila bi accès fii ngay wax ni accès gu ma fi ndax lu gën a pire le docteur wax na lu gën a pire ne docteur li mu wax lii moo ci gën a ndaw waaye bu waxoon lii kay sant yàlla ku dem ba naan sufiyanke yi seen idéologie bi moo fi indi la pornographie ku dem ba naan daa bokk ci njàngale magi tasawuf yi mooy sàcc ku dem ba naan daa bokk ci njàngale tasawuf yi mooy fekk jigéen taxaw nga teg ab sëram xool la mu làmboo ca biiram nga takkaat ko daa bokk ci njàngale mu waa tasawuf laa ilaaha ba pare askanale ko jëmmi tasawuf carrément al fikri suufi kulluha ku dem ba naan waaw léegi yow maanaam yow docteur bi wax yii moo ci gën a ndaw waaye waxuma ko ci live bi man loolu laay kaas waxuma ko ci live bi bu ma tooñ bu ñu ray yàlla nga dee rek yow wax jooju moom man naa ray jot wax dëgg yàlla léegi docteur li wax loolu moo ci gën a ndaw nga ndax yow foo tooy bu ñu dooleel ba baax na léegi bala maa ñëw waaw saay même tuuti saay bismillah xaaral lisaanu al xaaral léegi Habib dama laaj bi da ngay fexe mu leer balaa muy dem man dama taxat di Khadim mbir na joxoñ fan la ko docteur Lo waxee léegi waa déglu ma maa Issa waxuma fee ne docteur ma wax loolu waxuma ko ci live bii gannaaw waxuma ko yaa ko laaj man indiwuma ko ndax fi ni wax dëgg yàlla man teewlu ma sax ban paas la nag far nag fii bala ma ko mën a indi faaw ma dem xool ci sama baxs ba fa ma bindoon ya ma doon gis ci taqdis di ko natte foofu laay dem xanaa bu fekkee am ma dun teewlu nga ban paas la rek waaye fi ni may waxee yow nii moom boo bëggee dégg teewlu ma page bi yeneen yi man waxaa ni yëpp nag teewlu naa page bi exemple waaye bii moom teewlu ma page bi maanaam jël awra bi di ko yor taali bi exact mi ngi ci tax di asxaas waaye teewlu ma page bi waaye yeneen yi man waxaa ci ginnaaw bi yëpp teewlu naa page bi bu dee la pornographie bii nga xam ne docteur moom la wax ni tasawuf ci jëm moo indi tasawuf moo fi indi pornographie wal iyaazu billahi azza wa jal loolu mi ngi ci page 570 volume 1 léegi yow baax na si noonu koy def ba ci yeneen ak yeneen bul ma foog waay Iba Issa da lay soral loo bëggoon a laaj nga doon wax ok maa ngi ziar mbokk yëpp suñ almajnun yaani suñu acte di ziar maa Issa ñi ma fekk doon daal ñëpp maa ngi leen di ziar wat mais dafa am suñu Xaadim loo xam ne bëggoon naa ci ay leeral comme ñenn ci suñ mbokk yooyu muy adiya salaf ni ñu koy waxee ñoom dañ naan la bu ñëwee ci mawdu'iyatul bidaa kullu bidaatin dalaala al kullu googu day taamim yastaghriq jamii al bidaa mboolem bidaa yi def ciy duggaale yëpp ak réer lay tegtale amul bidaa bu rafet mais ñoom ci seen biir kullu gi ñu def ko ay xaaj ne la kullu gi bidaa shar'iyya la yonent bi doon wax waaye bidaa aadiyya comme sunu al ijtimaa yi ñuy jëfandikoo nii ijtimaa tawaasul xam lañ koy wax mooy sunu affaire yu bees yi nga xam ne diine fekk ko fi suñu téléphone yeeg sunu weer yeeg yooyu ñu ne la yooyu taxutul yonent bi di wax ba pare ne la bidaa lughatan comme lu mel ne Umar ibn Khattab waxoon ne
ni'mal bidaatu haasihi ba tey yooyu bokku ci ndax kullu bidaatin dalaala bidaa boobu charia kese moo ko tax a jóg léegi may laaj naka lañ mën a ñëw ne la kullu gi day taamim ba pare wëlbati ko génnewaat ci ay mbir ñu muy ay aadiyaak ay aqliya ndax kon kullu googu léegi day continuer di taxmim ba léegi ginnaaw bañ ci génne yooyu yëpp nga xam ne dañ ne la bi kullu gi kon yaani day tënku rek yataqayyadu fi shar'iyyati faqat kon yaakaar naa pour man taamim gi war naa dañ léegi loolu bëgg naa ci ay leeral ñaareel bi mooy buñ demee ci li ñu tuddee sifaatullahi wala boog yi nga xam ne dafa ñëw ci alquran te ñun sufiyanke yi ñu koy ta'wil lu mel ni yadullahi rek sa benn laaj bi rek daan na la gudd waxuma naa nga ciy tollaat waaw xaar ma ñëw léegi dañ naan la ñoom duñ ta'wil dañuy tasrix buñ ne yadullahi dañ naan yàlla am na loxo waaye loxo ba nag nuruwut suñu loxo wala boog ñu ñëw buñ ne la yàlla am nay tànk waaye tànk yi nuruwut suñu tànk te ñun sufiyanke yi li ñu wax mooy benn dañuy ta'wil wala ñu tafwid wa kullu ma jaa bi lafsin yuhimu awilhu aw xul rabbi fii alam léegi ma doon laaj ndax ñoom bokk na ci tasrix ñu ne la yàlla dafa am loxo ba pare wëlbati ko ne la loxo bi nag melut nangam dégg nga man bu fekkee tasrix moom boo ne yàlla am na loxo wax dëgg yàlla loxo rek war nga xam nan la mel waaye bu fekkee dolli nga ca rek loxo bi nangam laak et cetera kon yow léegi tawilatoo wala bokk tasrixatoo waaye dangay dafa am beneen kon daal ñaar yooyu laa bëgg nga taxawal ma ci mooy kullu bidaatin dalaala ak bayna ta'wil wa tafwid wa tasrix naam Cheikh tafaddal xam naa macha allah bala ngaa tàmbali damay julli ci te ñëwaat dégg nga incha allah baax na waaw incha allahu azza wa jalla léegi xam naa li may kii woo suñu lisaanul xaal si Mustafa moom xam naa ni as-saa'il a'lamu min al mas'ul kii laaj moo gën a xam lii may laaj waaye xëy na ngir leeral ñi nga xam ne xëy na seen xam mën na jàpp waaye bal maa ñëw ci loolu damay taxaddi maa isa yow la taxaddi sànq yi ma doon wax dama ciy dolli benn docteur teg na ci ne waa tasawuf ci jëmmam ginnaaw ba ñu xoolee ni ñu may ittihaadi yi seen yàlla dañuy jaamu ab naafiq la du seen yàlla dañuy jaamu di gus judal ab naafiq la loolu bi dabti mi ngi toll ci 480 waaw ma joxaat la bopp kon yow bul ma fontoo alors léegi sëñ Moustapha bu dee tanaqud gi nga xam ne xam nga mooy li ma doon wax ci njëlbeen gi rek mooy maanaam taman dañ doon sax docteur sax ba sama xel am la docteur sax mi ngi wax ne képp kuy tanaqud la nga nekk dëgg loolu nag moo am ci ñoom ñii maanaam docteur nee na képp kuy tanaqud la nga nekk wérul loolu mi ngi ko ci taqdis ci page 60 nangam bi muy leeral waxi si Abdul Aziz Dabakh al-Fasi nee na képp kuy tanaqut la nga nekk dëgg te ñoom ñi dañoo tanaqut kullu googu noonu par exemple comme ni nga waxee ñu jël kulli gi jël bidaa gi ne bidaa shar'iyya la foofu dañ faa tanaqut ci jëmmam xam nga loolu mooy firndeel ni maanaam lañ nekk daa jubul ndax bu njëkk lu ñu doon wax bidaa lughawiyya la ñu daan wax waaye léegi dool nañ ci beneen Ibnu Usaymin dool na ci beneen da nga naan wax bidaa shar'iyya ñu ne dee lii bidaa lughawiyya la loolu ci Ibnu Rajab lañ ko jëlee rek mel na Ibnu Rajab moo ko wax ñu nekk ci di ngawti rek di wax ci Ibnu Rajab lañ ko jëlee dégg nga léegi ñi ñëw Saalih Fawzaan ne moom bidaa lughawiyya la Ibnu Baas ne loolu bidaa lughawiyya la Ibnu Usaymin boo ñëwee ci Sharhul Arba'iina mu ne loolu di bidaa yéen ñi wax bidaa lughawiyya da ngeen a juum loolu di bidaa lughawiyya waaye loolu bidaa nisbiyya la kon dool na ci beneen maanaam diina joo xam ne déggin woo xam ne bu jamono di gën dox nga modifié effacé benn dugal beneen loolu tanaqud la loolu li ñu ci mën a wax rek mooy lenn walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fii ixtilaafan kathiira bidaa lughawiyya lañ daan wax Ibnu Usaymin boo demee rad na rad yu tàng jëpp sax nee na yéen ñiy wax bidaa lughawiyya lii ngeen wax ndax xel nangu ko nan la Umar ibn Xattaab di jàkkaaroo ak jaam yàlla pare naan bidaa lughawiyya mais kuy jàng bidaa lughawiyya mbete kuy jàngale làkkiinu arab kuy jàngale luga xam nga Umar ibn Xattaab jàngale wutoon luga al-arabiyya jàngale woon luga nekkutoon koo xam ne dictionnaire la boo xam ne da doon jàngal wala di déedéet kon Ibnu Usaymin ñoom loolu ci beneen ne bidaa nisbiyya la boo xam ne xëy na ñoom ci seen jëm ñi jiitu woon te ña faatu ca ñi njëkk a faatu sax xëy na musuñ koo dégg moom bidaa nisbiyya la waaye yemul foofu am beneen tuuj bu ñëw feeñ ne bidaa majaaziyya la kan moo ci wax dëgg
moo tax gis nga bañ la bañalee mu nekk bidaa shar'iyya ñoom it jubawuñu xam nga lii mooy problème bi loolu moo ci am sànq ci wàllu bidaa bañ ñëwee bañal na la bul gëm ni benn bidaa dafa am na ci diine bañ la gëm ba pare nag ñoom dëppawuñ kii ne bidaa la mooy fukki masala yi ma tànn ci njëlbeenu live bi doo ko leeral bañ la bañalee ne waxi Omar ji bidaa shar'iyya te moom nag mooy li wér nag ndax moom la dañ li wér bañ la ko bañalee nga ne léegi bidaa lan la ñoom ñëpp dëppawuñ ñenn ñi dañ ne bidaa lughawiyya la Ibn Uthaymin ñu ne déedéet du bidaa lughawiyya ba pare di leen radd ba pare nag di radd ñi wax bidaa lughawiyya te xamul ne Salih Fawzan moo wax ne bidaa lughawiyya la Ibn Rajab sax xëy na borom xam-xam la bokk ci ñoom waaye xëy na loolu fakk sal la goo ko dal la ñu for ko ñoom ñaari man ngeen ne ci njuum tey borom xam-xam dañuy sukk di jaamu yàlla nga xam ne borom xam dañ caa juum ñenn ci borom xam dañ caa juum ci lañuy sukk di jaamu suñu borom bi azza wa jal dégg nga loolu ci Ibn Rajab lañ ko jëlee rek waaye borom xam-xam yëpp radd nañ ko Ibn Qurt loolu borom xam-xam yëpp lañ wax bokkut ak loola te ñi ñëw ci ginnaaw bi radd nañ ko ñi ñëw ci ginnaaw Ibn Rajab rahimahullah azza radd nañ ko ñoom Ibn Hajar ak ñoom Ibn Hajar Asqalaani ñoom Saxaaweek ñoom Haytameek ñoom Suyuuteek ñëpp radd nañ ne loolu mënut a nekk bidaa lughawiyya bidaa shar'iyya la ndax ci làkkin arab sax loolu lay maye xam nga ak jaamu yàlla nga jàkkaaroog moom ne ni'matil bidaatu haadi benn al bidaatu alif ak laam ci wàllu làkkinu arab alif ak laam gi nekk ci baatu bidaa loolu alif ak laam googu lil ahd al huduri lay tegtale maanaam al yawma moom comme li mel ne al yawma akmaltu lakum diinakum li muy tekki mooy bidaa bii li ma gis lii la jubloo wax bii teew mu teg ci beneen xarina mu teg ci haadihi ishaara nicmata bidaa cay est kay ay bidaa baaka baax ban bidaa haadihi lan lay ishaara haadihi lan lay ismu ishaara léegi haadihi lan lay ishaara ak jaamu yàlla ban pexe nga nan nga muusa nga waata ba naan lii bidaa lughawiyya la kon loolu day fi ne tanaaqud kulli gi nag moom buñ tanaaqudee foofu nga yaakaar ne foofu la yem ñi continuer tanaaqud ci kulli ga fi ñu ne kulli dañ cee tanaaqud kañ nga xam ne dañ cee tanaaqud ñoom biñ ñëwee daan ne kulli bidaatin dalaala bépp bidaa da ciy duggaale bépp bidaa maanaam amul settee ndax kulli day généralisé foog fekk day généralisé waaw nga bàyyi leen nga indi leen tudamiru kulli shay'in bi am na rabbiha ñu lànk wa utiyat min kulli shay'in bi ñu lànk ala kulli shay'in ma xala allahu batil wa kullu na'imin la mahal zair ñu lànk kullu mri'in musabbahun fi ahlihi wal mawtu min shirakin alayhi ñu lànk kullu góor lañ indi ñu lànk nga dem ci shu'araa'ul arab bi nga xam ne Abdullah ibn Abbas ne woon na ñi sukkandiku di dégg baat yi boo demee shu'araa'ul arab maa ngi ixaara nag jàngkat yi fii nii di gëstukat yi téere boo xam téere bu am solo ci wàllu kullu muy téere boo xam ne mi ngi tudd ahkaamul kull wa ma alayhi tadul kan moo ko taalif al imam as-Subki moo ko taalif téere bi 117 pages rek la yaakaar naa bu dee man tabi ma jorom ahkaamul kulli wa ma alayhi tadul téere boo xam ne spécial pour jàngat kull rek buñ ko idaafa ci mu annaf maanaam di ko jàngat maanaam kii di ko jàngat naxwiyan ak ci waxinu arab kullu leeral ci ne kullu maanaam ci waxinu arab ci jëmmam arab yi ci jëmmam à 99% daal dañuy wax kullu te kullu googu di seen dara ci lépp mais boo leen fa yóbbee ñu bañ ñoom biñ ñëwee ci di munadara ak mu'tazila yi xam nga mu'tazila ñoom dañuy wax ne alxuraan mbindeef la fan lañ ko teg li suñ borom bi tabaaraka wa taala wax ne allahu xaaliqu kulli shay yàlla moo bind lépp te comme ñoom gëmuñ ne maanaam alxuraan du mbindeef te suñ borom ne allahu xaaliqu kulli shay yàlla moo bind lépp te ñoom comme ñoom ñëpp ñoom dañoo gëm ne alxuraan du mbindeef te alxuraan shay la mbir la